يا خير في العدا للبيت. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على مبعوث رحمة للعالمين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وأصحابه ذوي الرضوان والتمكين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بكي جلتي بكي تالي بكي سنغال بكي بيتي سنغال فجنت باي سنكي با فمي شوي نوغي نيو بكي جلتي يب نيو بكي تالي يب di ñaan sun borom yalla nu dolle samal islam ak ñeñu islam. Alhamdulillahi rabbil alamin, ma ngi sant yalla mi nu may ñu delu ci sunu jotaay bi di min baro ramadan di jotaay fatilante ak la biirante yonent bi sallallahu alayhi wasallam borom da ko digal ni ko wadakke fa inna dhikra tanfa'u al-mu'minin. Yal fatile ndax fatile day jeriñ way gëm yalla yi. نانا كوني تم فذكر إن ساعة الذكرى قال فاتلين فاتلين دي نجاري من ديكي ينتبي صلى الله عليه وسلم جفن الله لبسانتون جلتي نلين نجين دي لابيرين تيكي سين ديني دخ الدين نصيحة ديني موي لابيرين تيك كون بكي سنو جتايو تايي تي من برو رمضان يوفاسين يوختاني تم بو خامني dafa am waccu way ci l'islam ci la société yi taxawé ci la doomu adama yokko manam sababu su yokk doomu adama mu ngi jaar ci tambu bi ñu tan tay moy at-targhib fi nikah ta moy xemmem bi nga xamné xemmem lañu ko l'islam xemmem nako tak sax manam ak dencante ak denjante manam and goor ak jigen ci tere leef l'islam lolou moy an-nikah def nako tudde siwaj to moy tak sey nako tudde ak sey tam mudde ci olof den ko tudde ak denjante ak yinimal waye lolou lepp dal moy and gi nga xamne goor dana ko and ak jigen waye ci tereli mu islam at-targhib fi nikah xamam te ki nek ci tak soxna mom lañu fa seeni waxtane ngir day tomb bo xamne julit yi war nañu fatali ko li ci rocc ay ndigal ak ngir xamni terelef gi suñ borom terel ba tax société bi di dox di yokku jafé jafé amut jam rek mëna am liko waral moy doxale gi suñ borom doxale digënté goor ak jigen ci ak dencanté té ñamu dagan ci ñom mu melni nak buñu démé ba gis jamono ñuy foyé an-nikah wala as-siwaj muy denjante day laaj nak ñu dello ci waat digel suñu borom lolu nan lañu ko digelé ndax kat l'islam ñi ci joxe seeni xam xam dafa bari ñi ci joxe seeni xalaat bari dem nañ nak ba melni xam xam yoy ak xalaat yoy da dem bay fatte lolu nit ñi li yalla wax ta du soppi ko moy al-qur'an karim mu melni nak buñu démé ba société yi jaxaso moy yalla bari ci goor ñi ak jigen ñi te yalla defoon sey muy dox muy li dox digënté nit ci ak moy yalla nga xamné li nga xamni bu ko jigen jëfé ak goor ci luddul ab sey
nimi doone bakkar don bugal ñeel leen hatta ba ci yarub l'islam dal ci seen kaw bu fekke ni ab sey dox na ca ak jaamu yalla lako suñu borom di japp manam goor gi dem labat soxna ñu may ko ko and bu mu and ak mom yonnati bi sallallahu alaihi wasallam neena dañ ko koy defal ak jaamu yalla guñ nongo mo oute bu fekkon ni nak goor ak jigen dañu and ci luddi ak sey nga xamni mom day dal di don bakkar bokku ci kabaayil afina moy ak njaalo ngir suñu borom nak wattu jaamam ci bakkaru moy yalla ci njaalo mo dal di daganal sey tambale ca sunu mam adama ba mu ko tene gis ngeen wa khalaqa minha sawjaha ba mu ko binde mom rek duyul ci ab société taxaw faw mu am yettal muni wa khalaqa minha sawjaha mu dal di binda ci mom sunu mam adama soxnam bi sayyidatuna hawa waye ni société bi di yoko suñ borom da ko wax fofé li yoko société motax buñu démé ba nit di am réew yo xamné dañuy am problème yoko ci walu askan seen askan di wañiko da fekk ni suñ borom téré lañ mom lañu bayyi waye suñ borom néna basmin huma rijalan kaseeran wa nisaa ñaar ñooñu kat gennena ci digeen ñu bari ak goor ñu bari ndax adina bi li nit ñi bari bari li ñi wuté wuté ay melo ak lak li wuté wuté ay jëm mu di wuté wuté ay réew ak continent ñaar ñooñu rek leen meññi moy sunu mam adama ak sunu mam hawa annasu min jihati at-tamthil akfa'u abuhum adam wa ummu hawa ñepp ci misal ñepp ben baye lañ am ni adam ben yaay la lañ am ni hawa kon ci denjante la société yi mëna yokko ci la fofu yi mëna amé ci la réew mëna taxaw ak ci continent mbolé yi ngeen dégg yit ci adina ci sey la yalla jaar li seen ko am wax gis nga sawjaha jam wax ata ci waj ñu nak ci l'islam moy goor gi bu bëgge denc soxna mu dem xol ku bëgg ko dagan bu ko koko bëgge ñu dem ci seen kilifa ñu def ñi ko l'islam waxe sey mëna taxaw gis nga yitt diko suñu borom bi wacce al janna parce que anta wa sawjuka al janna la ko waxon dekkal aljana yow ak sa soxna kon nit ki muy góor muy jigéen suñ borom dafa leen a bind ci ak wettilante leen a bind ci ak wettilante ba nopp it suñu borom wan nanu ne it sëy day mën a teeyal dundu nit la ba mën a teeyal nekk ni doomu aadama la فانكحوا ما تاب لكم من النساء مثنى وثلاث والرباع فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم ورم سبحانه وتعالى دفعني دغان نتي غور ني نين تاك تي جيجين ني لي تي تي من جيم تي ام نياري سخنا man ngeen ci am ñetti soxna ba ñent sax man ngeen ba waye nak yor soxna dafa yor ay soxna dafa jafé bo matul regalo yalla ngir nga yamale leen ci ak mandute day jafé borom nak bu ngeen naré yor ay soxna ci du ngeen mandu ci ñoom ci seeni haqq seen dund seen koddaay seenum pacc seenu dëkkal ak seeni kay muy fanaan gi ngeen di fanaan fa ñoom
bu ngeen munta mandu ci mbir yu mel nonu de na ngeen tak ben sama na ngeen tak ben lay ji nak amna ñukoy xir yi diko waxe nanen di ci jural yeneen mbir waye ñi jangale l'islam dal niñ ko firé rek moy tak leen ñaar wala ngeen tak ñatt wala ngeen tak ñent bu ngeen ragalé ni mandu te du mëna am ngeen tak ben kon suñ borom mo soñ ñi nit ñi ci ñu tak ci jigeen ñi lé tay ci ñom ay manes na ca diggi ni tak ko xamné yaakar nga ni dina la mëna muñul wala dina la mëna tané wala bi ngeen mëna and lu bax la manes na ci déggé ni nit buy tak soxna wërta def ko mu gis rek tak ko ngir am na ño xamné bo leen jëlën denc leen soxna man nañu la xépp wala ñu xépp say wujur wala ñu xépp say bokk wala ñu xépp dëkk ba nga dëkk te bu boba sa dund du mëna tay kon ma tabalakum minan nisaa'i manes na ca déggé ni li gën dal moy boy tak nga tak ko xamné environnement ba ngay dund dekk ba ngay dund bok ya nga bok bu ñewé dina mëna jaxassonté ak ñom ndax bari wa na fa sey amé ay jafé jafé té la koy indi moy ki denc mom rek la soxna ci xam way xamul dekk ba xamul ay bokkam man na am bu demone ba ag kër borom kërëm bu démé du mëna jaxaso ay way juram du mëna jaxaso ay magam wala rakam du mëna jaxaso wa dekk ba ndax amna fu mu meena dund ko xamni du ko may mu dund fele wala bu boba ay naqari li and ba kon ma tabalakum min nisaa'i bok na ci ngay tak nga xol ku ba xamni di gene mëna and dina mëna and ak say bokku dina mëna and dina mëna say fa dekk ba nga nek suñu borom tabaaraku ta'ala neena wan ki hul ayyama minkum was salihin min ibadikum wa imaikum in yakunu fuqara'a yughnihim Allah min fadlihi wallah washi'un 'alim batay ni ñu suñu borom digele ak denci nonu lañ digele yi ñu dencal njabot yi ci suñu loxo mo xam doom yi ñu jur la mo xam ba jam di am jami la mo xam ko xamne way juroom dafa genn aduna baye ko fi yow nga xamni ya yor leppam ya wut ay wajurum ci mom ñepp yalla na yit mu dencal leen manam dencal nit dal lolu yalla na ñu defal ko nit na suñu borom neena in yakunu fuqaraa yughnihumullahu min fadli wa tay bu nit tollo ci denc buñu wax ni rek da ñak bu fekke ni bëgg nako nañ ko dencal suñu borom neena dom ji nga yor surga bi ci sa kër jam bi ci sa kër ku mu ci mëna dem ko ne bu ñaké bu mu tay ñu dencal ko ndax bu doone ak faqirit yalla man nako fexé womalal ko bari wa nako yi ngor ci barab mu xép ko ngir wërsega mu neew waye bu mu dencé dir bu gatt rek adina bi dégg cëral bu ko yalla cëral kon in yakunu fuqaraa yughnihimullahu min fadli wallahu wasi'un 'alim batay suñu borom subhanahu wa ta'ala neena yonni wonna ay yonent yoyé tam dañ dan deñ ci ay sax ngende jangal qur'an wala ngeen di top tarikh da ngeen deg ñu na yam sangam soxna sangam la yoro yonent sangam soxna sangam la yoro di ngeen ko deg onu sun borom di wax naan wala khad arsalna rusulan min qablika wa ja'alna lahum aswajan wa dhurriyatan yonni wonna ay yonent yow yonent bi sallallahu alayhi wasallam yonent yoy ñoo la fi jitt won
defal na ñu aman ay soxna aman nañu itam ay doom ak seet durriya moy li juddu ci ginaaw ak dencante amé manam nit ki bu dund ci adina ni mom de dafa tan baña denci bu mu yaakar ni nit ko kon dina mëna am doom wala mu mëna am doom bi ami doom ba mi mëna ami seet rasul borom wax ni وجعلنا لهم أزواجا وذرية بان دنجي داي ماينا لين تي بير دنجي غوغي اي دوم اكي سيت وايي بوكي اك دنجانتي سون بوروم داكو بولي تي كيم تان يم ني دافال وا mbir yu bax yim ñu defal dal teranga yim ñu defal da ca bokku def gi mu def ñuy dencante ci mbir xabu dencante amuton kon ni nga gis ko and ak jigen tay bu suba ñew nang ko ci loxom waye l'islam ni mu teurele ni mu ñongale soxal nak jambur ak ni mu ñongale borom keuru jambur lolu ci islam rek la am ورم لنا ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون سن ورم سبحانه وتعالى لنا بكون كي كم تاني يلي دف جملين دفل ngen di denc ay soxna yu baye ko ci yeen ay soxna yu baye ko ci yeen min an fasikum gis nga fetam wax ni wa khalaqa minha zawjaha fofu nu degge ni ñu ci am moy soxna borom keur gu ne rek man nga japp ni sa soxna lu dagge ci yow la manam lu jogu ci yow la ni nga wara ñongale sa jëm non nga wara ñongale jëm ni nga wara amé yërmandé ci cëri sa yaram yépp non nga wara amé yërmandé ci soxna ci ndax day melni goor gu nek ni sayyidatuna xawa joggé ci sunu maam adam rek la xanam joggé ci mom ndax min an fasikum joggé sun borom wax waye néna li taskunu ilayha defal gi ñu leen defal ay soxna nak dañoo bëgg ngeen di dal seen xel mëna dal seen xel mëna tey am ngeen ne bokk yi goor gi liggey ba wacc fekk soxna ci kër gi fekk soxna sa oot na potma fekk soxna sa balena attuba soxna sa defal na karoya soxna sa defal na neeg ba lal nako parfon nako def na ci waccay ci war am yeb wadjal nako agn ba wadjal nako atay jami nan bu beugé nan ko fa wadjalal nako ko bokki keur gogou bokku la keur go xamné boko tejé ya koy tijju wat am len ni bokku motax jigen ci keur am loko mana wutu kon ni taskunu ilayha kon nañu xamné bokku na ci li tax dencante mën ta ñak ci l'islam moy kenn ku ci nek sa jarign da ca né jigéen itam yi war ci mom ci woddu ak dekkal ak fajj ak dundal ak di aju ci mom yépp itam ak karangi bi watti mom ngir jigen new doola gaak yini mel mom itam borom keur rek ko meuna yi ata yoon wa sallahu alayhi wa sallam mar ay tatrani as-sawdu wal qabr jigen ñaari safir la yi ñaari kir lay la muy borom keur ginaaw borom keur bi bamélam wa jigen lolu lu yomb xam la jigen buñu ne
amna borom keur dañuy dal gis nit ñu waggar ko koy wax ak mom dang koy nat yo xamni ngay wax ak mom boko waxe lo gor sax mu xana yeggu ñu amna borom keur xana mu yeggu ñu amna borom keur boko defé lu ko nakari mun la buma démé na ko xam borom keur day wote ak nak jigen yi nga xamne dafa toll ci am borom keur te amugo ko wala mu am ko ba joggé fa koku ku ne dana wax ak mom ku ne dana ko sanni kaddu ku ne dana jël am numéro diko wo ku ne dina dugg ci mom ak da ngay japp ne rek man jigen rek lay dajé go xamni neppou ci yenn loxo kon dencante gi karangé la ak ngeenel ci gor yu ay karangé la ak ngeenel ci jigen yi sun borom neena waja'ala baynakum mawaddatan wa rahma neena bima defé sey nak dama ci bolé ñaari mbir yo xamni bu ci amé ci la sey di mëna neex ci la sey di mëna barkel lola moy lan moy ak ciofel ak yermande ñaari way dencante yu ne dafa war ci ñoom ak bëggante gu mat sekk go xamne da doon bëggante gok dañ koy natt ci wër wala ñu natt ko ci ay fam dafa war doon ak bëgg go xamne biñuy door ki di nek waxambaane ki di nek dank ba buñuy am juroom ñett fa gat bëggante ge warta wañiko yermande ja warta wañiko sunu borom tek ci ni inna fi dhalika la ayatin li qawmin yatafakkarun li ñu leen defal ci bir sey nak ay temtan la yo xamni ñeelna xalaat kat yi ñeelna nga xamne dañuy xalaat kon bokk yi sey ak tofel ak yeurumande koy sam bu tofel ak yeurumande amé nak manam dina neex lol ñaari way nek yi seenu nek mëna sax dagam somna yalla at targhib fi nikahi wala at targhib fi siwaj ci la adina bi yokko ngir sun borom jekk adina bi di yokko ci ay mbolo aw goor di feñ jamono wala jigen di feñ jamono bay am dañ teureul def ñu teureul seen bop suñu borom neena dama boole goor ak jigen daganal seen di ngeen di ci sey ci dencen tax mu ko askunu anta wa sawjukal janna dang ko ne wa sawjuka rek xamna ni si waj am kon ciosan and goor ak jigen moy fawu sayda wara bu sey am day haram bu ko defé nak sey sun borom waxna ci alquran ne denc len ci jigen ni li tay waye nak amna ci yoy teyu amna ci yo xamni teyu moy yo xamni haram nañ lool sun borom leral nako bokk na ca jigen jo xamne dafa gëmul yalla du kitabiyya yi moy ku gëm tawret ak linjil ak sabo ku gëm yoyé mané ab julit man nala tak don gëna gën don nañ waye bu ñu ñëwé ci suratul nisaah daj fek sun borom dox naan harimat alaykum ummahatukum wa banatukum wa akhawatukum wa ammatukum wa khalatukum wa banatul akhi wa banatul ukhti wa banatul ukhti wa ummahatukum allati arda'nakum wa akhawatukum min ar-rida'a wa ummahatu nisaa'ikum wa rabaa'ibukum allati fi hujurikum min nisaa'ikum allati dakhaltum bihinna fa in lam takunu dakhaltum bihinna fala junaha alaykum وحلائل أبنائكم الذين من أصلابكم وأن تسموا بين الأختين إلا ما قد سلف
ان الله كان غفورا رحيما سن بروم دا فا تودي سي لاي جي ньо хамне дани харам ci ki bëgg denc man day харам ci ki bëgg denc l'islam néna ko deet mëno denc sa way juru jige ki bëgg denc l'islam néna ko mëno denc sa dom ju jige ki bëgg denc l'islam néna ko mëno denc sa mbokk mu jige moy ki nga xamni yena bokk bay wala yena bokk nday wala ngeen bokk ndey ak bay waye tam sa bajjen bi nga xam dafa bok ak sa bay ben bay wala mu bok ak mom ben ndey wala mu bok ak mom ndey ak bay batay dagamu dagam sa ndey gi nga xamni itam dafa bok ak sa dafa bok manam ndey gi nga xamni mok sa yaay ñoo bok ndey ak bay wala ñu bok ndey wala ñu bok bay moy batay dagamu batay daganul itam ci ndijay ji mu denc ci jarbaat manam ndijay di denc ci ab jarbaatam lo dagamut daganul itam kenn di denc ci doomi magam wala doomi rakam rakam jo xamni ño bokku ndey ak bay wala ñu bokku ndey rek wala ñu bokku bay daganul itam kenn di denc ci doomi rakam ju jigeen daganul kenn di denc ci ndey jako nampal wala ko xamne yena bok kenn ku ngeen nampé dagnodu ditam kenn di denci ndey soxnam ndey soxnam dagnou kenn di denci ndey soxnam wayna suñu borom neena fa in lam takunu dakhaltum bihinna bu fekke ni ak jotté jotta am ndax jotté mom dafa bok ci li walidé ak sey ak jotté fekke da nga denci nit ba joté ak mom da dutul dagan nga denci way juram wu jigen batay suñ borom neena daganul ci ci bëgga denci itam muy denci ñaar ñu bokk ndey ak bay manam denci soxna fi dem denciat ko mbokal ndey ak bay lañu bokku ben ndey wala ñu bokk ben bay batay lolu daganut kon sey suñu borom wax na ci yo xamni daganut na ci yo xamni daganut kon ki denci di l'islam di bëgg bëgg ak dencante ñi bokku ñu ci mom dencante nak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne denk na len yen waxambaane yi ngien denci soxna ngien denci mune ndax denci dafa bok ci li ar nit ki ci beutam baña ubbi ko di xol fune waye dafa bok ci li sangé ab sayu kayam badu njaalo mune nak bu fekke ne manam denc ga japp ndiwut ben ya ngay bëgg way amugo wala amna luñ la ca tek lo xani amugo ko neena digal na len ngeen di wo ndax ak luggu la manam koor ak luggu la ci ki wara denc ca denc bu manani ya ma'sara sababi man istata'a minkum alba'ata falyatasawwaj kep ko xamni dal yalla may nako lu meuna dencé cyan na dencé fa innahu aghaddu lilbasar wa ahsanu lilfarj dencé dina tax nit ki meuna gem meuna lamsal dal manam dotul xol ki denci bu denci ko xamne beug na ko beugent nañu dinay tax nak dotul ubbi batam fuka ne xol te itam lam dan wara wuti ba tax ko di ma yalla ci sayu kayam bu boba sun borom jox nako fu mu dagane mo tax man yi wa ahsanul farji day ñongal sey
ak dëngëm day ñëwal fay mo ni wa man lam yastati' fa alayhi bis-sawm fa innahu wijahun hadith bi bukhari ak muslim yëpp solo nañ ko ñëw na ci tirmizi ak abu daud ak nasa'i wa kon ki nga xamne yalla may nako mu am lu meuna denci na daldi denci moy li gën dal tayit budé gora bu kalafé dal dagay am mo gën budé jigéné bu kalafé mo gën manam ñu bañ diko yéxal bañ diko yéxal yonent bi sallallahu عليه وسلم نانا اجي باي دنجنت اجي باي دنجنت نانكو ووتك سما جابور لا ووتك من لا نانا النكاح سنتي النكاح سنتي فمن رغب عن سنتي فقد رغب عني نانا دنجنت دي سما سنن لا كيب كو خامني نك خمم قال لنين لول سما سنن نغا خامني خمم كانن كول مان نغا خامني خمم غا كول مان جلنا نتي معاذ بن جبل رضي الله عنه من صلاة المتسوج أفضل من 40 صلاة من غيره من كيغا خامني دا فا دنج سخنا ا جوليم اوبنا درجه نين فك يون كيغا خامني دنجكوت bu ko defé nak buñ bëggé dégg wax ji dañuy dalu ca aghaddu lil basari wa ahsanu lil farj rek ki denciul mom dafa bari yu ko mëna gar fa bari yu ko mëna gar yo xamné day tax diiné ma wara maté duñu maté day tax it ak gestom ak ay xémem té fuñu di bari jëm ci yott gu nek ñu jëlé ci benen sahaba bu tedd muy Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhu muni tasawwaju fa inna yawman ma'a tasawwuji khayrun min ibadati alf 'amin ñu denc leen soxna ndax yu wi nek ci denc benn bis bo xamne nit am nako fekk mi ngi denc soxna mo gën fuf jaamu yalla ak jinni at denc nak dafa am tuyaabu ju ci nek ndax jëm ja nga yor rek yor dundam yor añam yor reram yor kodayam yor leppam ay njabot di ca soso nga di len defal lola tuyaabam dafa reey motax mo ne fa inna yawman ma'a tasawuji ben bis bo xamne yaangi ci denc soxna khayr min ibadati alf 'amin mo gën fuf nak nga jaamu yalla jinni at waye kon jaamu yalla jinni at gu andak ñak denc nak waye bo dencé mom yedit kedot lako mëna gën le kedot lako mëna gën le يونتي بي صلى الله عليه وسلم نينا من ترك النكاح مخالفة العيال فليس منا كيف كو خاني بايغا اك دنجانت غير ووتك جابوت غي بوكل شي نون نينا ايتام كوكا ويوكل الله ملكين يكتبان بين عينيه مضيع سنة الله
أبصر بقلة الرزق نينا كي باي دنج كي باي دنج صحنا نينا دني ود نياري ملائكة يبند تي اب جهم ني كو سانك سو ناغي ني كون ناك ديس نكو بيغل تي نيو ورسك كون دنجي داي جوخي ورسك دنجي داي يوكو ورسك ndax yonnati bi sallallahu alaihi wasallam neena mastafada almu'minu ba'da taqwa allah khairun min zawjatin salihatin neena ginaaw bu ab julit gemi yalla ragal ko deful lu gën denc soxna su bax in amaraha ata'athu fa in nazara ilayha saratuhu wa in aqsama alayha barathu إن غاب عنها حفظته في نفسها وماله نانا سخنا سو خامني داي باخ لول بوكو ديغالي مو ديف كو بوكو خولي ام تي مبتي واي لوكو سد مو دوي كو بو كو ددو ايتام مو واتو بوبام واتو سالا bopam wat sal neena soxna si dey ginaaw ragal yalla nit amul lu ko gën batay yaronte bi sallallahu alaihi wasallam neena ad dunya mata'un wa khayru mata'i wa khayru mata'iha al mar'atu salihah neena adina lepp ay jumtu way la way jumtu way yu ci gën moy jigen manam jigen dafa mëna jappale gor mana jappale gor ci digentem ak boromam ak digentem ak proces yi ni taxaw ci gende ci mana jappale gor dengen serigne bi wax nan wa tawbatan khumilat ma'a miknatin rufihat ma'a sawjatan saluhat bid-din yalla gis nga saluhat bid-din yalla xamna fanen ni wa sawjatan salihatan tu'inu 'ala at-taqa wal birriya ma'a sohna su ba ci dimbilé ci ragal yalla ak mbax jigen lu nit di dimbandiko rek soxna su bax ci gën gis nañu sayyidatuna khadija gis nañu sayyidatuna aisha limako ci hadith gis nañ ko yonentibi sallallahu alaihi wasallam neena jigen nak des nako deñ ci ngir ñenti mbir la wax ne kun kahul mar'atu لمالها وجمالها وحسبها ودينها فعليك بذات الدين قريب يداك حديث بي نيوني في البخاري و مسلم انا جيجن ديس نكو تاك غير علالم ديس نكو تاك غير تارم ديس نكو تاك غير فام بوك اي تشانام ديس نكو تاك غير دينم انا نانا لي گن دال بوي دنجي بوي تاك سخنا takal ku am diine na takal ku am diine yonanti bi sallallahu alaihi wasallam neena arba'un min sunanil mursalin al haya'u wa ta'atturu was siwaku wan nikah neena ñent ngi ni yo xani yonanti da danañ ko def danañ ko def manam seen sunna la won mo don bari teggin lo mo don geettu manam beug lacc fa lañ yonenti ñu beugën lacc fa lañ nan socc yonenti ñu beugën socc lañ an nikah ak denj soona ñene yonenti dañ daan denj yi ci mbiri tane fi yalla yu la bokk yonenti bi sallallahu alaihi wasallam nak xemem lona julit yi sey bo xamni defew sey bu jappandi bu ko defey ñu bayyi xel ni sey nak ginaaw bu l'islam daganale ni ñaar ñi war nañu and l'islam dafa tek ak terelif go xamni ci lañu jaar sey bi mëna wër na la
da cey bokku jigen ji du nek ci bu mu sey da cey bokku jigen ji koy maye na don kilifam wali da cey bokki it sey ba day am ay shade da cey bokku sey ba ak ken day am borom keur gi it na fekk mu yor ñetti soxna wala bu yoré ñen na fekk ni yiwi na kenn ba idam mat yoy ci wéral ab sey la bok nu bayyi xel ni it bu fekké ni jigen ji da am bu sey bu du wér sey bu du wér jigen du am bu ñu diko mayé ko deeyit ko xamni dañ ko fassayit fekke idam jeexul ba tayit des ko may bo wa seen duur ndax li feeg mi ngi ci idda mo xam ku nu fassé la wala borom kërëm dafa faatu des ko may lu bi idam dafa mat yoy ñu bayyi ko xel bu ko defé nak am lu ñu tuddé al mahru moy ak cyan cyan nak yonent bi sallallahu alaihi wasallam neena jigen yi nga xamni mo upp barké ak sey moy ki nga xamni mo gëna yombu ak cyan a'zamun nisaa'i barakatan aysaruhunna maunatan ki nga xamni dal biñu koy labat ba biñ koy maye cyan gën ca laaj jafeluñ ko neena koka moy jigen ji gëna mag ab sey moy ki gëna barkel ab sey batay yannabi sallam neena khairun nikahi aysaruhu neena sey bi gën ci sey moy bi nga xamne dañoo japp ndal sey ba jafé wut manam ñu bañ muy jafé di jafé di jafé ndax loolu day indi ab sey du am barke ab sey buñ sonalé ko goor ki sey soga am wala ñu sonal ko jigen ki sey soga am loolu dina indi muy feñaat ci biir sey bobu batay yonnati bi sallallahu alaihi wasallam neena bok na ci li def barke ci sey moy ñu yombal mbirum sey bi te neewal cyan gi min yumnil mar'ati tazhilu amriha wa qillatu saddaqiha yol bok na ci dal li dox jigen ji barke ci sey bi moy ñu japp ndal mbirum te neewal ak cyanam bu neewal ak cyanam nak jublu won ci jox ko lu ko dul jariñ dara waye dañu bëgg rek mu doon lo xamne kenn du loru ci ñom ñaar la darara wala dina wala dirara manam bul loré waye bul loru lo rek la yonnati bi sallallahu alaihi wasallam di jang bu ko defé nak ñu xamni kon l'islam diini ju am organisation la teureul le fi rafet l'islam teureul ngir yok doom adama gi bari doom adama gi ñu dégg ñu naan droit de l'homme droit de l'enfant droit de la femme droit yu ñuy wax yépp mi ngi am ci ginaaw bu doom adama amé kan mo amal doom adama ak kan mo teureul li tax doom adama am ana kan mo fa ban dind ci nit fa nit ko fa dind ci soxnaam fa soxna so fe def ko muy borom keur kim ko bindé bolé len nak wa bas min huma rijalan kaseeran wa nisaa koke ana kan mo ko gëna xam li gën ci nit ana kan mo ko gëna bëgg ay yaamam ana kan moy teureul teureul gu meuna gën wala mu dab
wala mu niru li suñu borom teural kon mbokk yi sey ni mi yengo sey ni mi jaxaso sey ni mi yaqo mbokk na ci lako andi moy dañu bayyi teural suñu borom gi gis nañu ni nak mi ngi ram te wala ci dañu wax ni li ram ci ñak bi la jëm gis na ni mi ngi ram ñuy wayefal ak di doyadil ni l'islam teñce won ak denjante ndax legui fi ci senegal rek mo ngi deg ñu naan tak soufak tak gu am contrat tak go xamni ndax bo demé dik sangam nga fa tak yépp ñi ngi koy wax mu doon lo xamni mi ngi feñ ci télé yi am na ño xamni neñu ay borom xam xam lañu ñi ngi koy faral di wax ñi ngi koy def ci seen théâtre lool lepp ngir bëgg rek li yalla diglé won ak yonentam woyef ci beuti nit ñi ba bu ëllëgé ko defalé du feñ naam du andi wañant xam ngeen ni mos bu nit xalfaté ak ni l'islam bëggé ko siwol ak sey buñ démé ba luñ wax rek ni diw da tak soxna tak ko suuf la ko tak moy tak nako té amul mel mbokam mako xam waaw koké bu ëllëgé ba añëwé and ak njabot ni diwo den sama borom keur doomi ay doomama ana kan moy doy sédé ci nu gëm lolé mu wax lan motax l'islam wax né masna wa sulasa wa ruba'a mono ko nit yor ben soxna ngir mu tak banen danan xaaral ma dem takke jiko baraf sangam ma nopp neub ko sama aw ndax lolou yalla tek nanuko ndax lolou yenenbi sallallahu alaihi wasallam tek nanuko bu ko defee itam jigéen ñi ñu dello ci ñoom ñu dello ci seeni xel ndax itam nekk ak borom kër mu bëgg la fonk la bëggu dara lu la naqari nga wan ko ni ko bis bo takke benen soxna manam ba mu wutule wujj rek sama digënté yow dana yaqku wala luma mëna def ci yow dana ko def ba tax sa borom kër dem di takki fanen soxna nga xamni la nga den bañ def nako waye sax dana am lanen li koy am moy dana am mbettange ci ci juddo ndax da ngay tok len ba yag rek jigen ñew ak ci domam ni man mi ma soxna ci wala won dekk dekk sangam la nga den bañ lu ko gëna doy war dal di am da ngay gis jigen jo xamne day wax borom kërëm niko duma la may nga tak soxna diko andi fi ci man diko tek ci sama kaw nangam lolay it andi borom kër ga dootul tok kërëm di wut ay lay di mo yalla di def nako sa du nona te mo yalla goge man na dem ba jur mu jele musiba ca biti andi ko bu ko defé nak kon li yalla wax ni na ngeen ko def yu goor ñangi ci yu jigen ñangi ci te moy dencante ni ko l'islam santane dencante ni ko l'islam santane mo gëna ñom to mo gëna woor koy tak soxna na nga yabal ay kilifa yu mat tak gay it nañu fexé am ay sédé yu wër goor gu nekk itam ben soxna nga yor ñaar nga yor nga fexé ba ñi ko wara xam nañ ko xam ñi nga xam bu ëllëgé bo faatu ñolay lijeenti bu mi ras joté ñolay mi ras ñoñu nañu xamné yow mi kat am nga soxna ben soxna la wala nga ñaari soxna la nañ ko xam waaw waye dem bañuy foyé tak sey nan du anna soxna baraf sangam da koy neub diw neñu amna soxna baraf sangam da koy neub mbokki lolu bokku ci liñu l'islam jangalo bokku ci liñu l'islam jangalo ndigal yalla dal ken waru ci jëme ak ragal ken waru ci jëme ak doyadi ken waru ci jëme ak wayef bu ko defé itam nu xamni kon sey mom terelé fu suñu borom la walan tajida li sunnatillahi tafdila da bok ci sunnatullahi nak af siwaj moy day ak takante mo ak denciante da bok ci sunnatullahi ken du ko soppi ken munu ko fe jele ko ko soppi ci sa bop yit bo da fay dir bu gatt bu ko rekku bari na yit ci adina bi ño xamni seeni campagne moy nañu teural ay campagne yo xamne goor ñi dañuy tak ben soxna yam ja te xamuñu ni
jamono bobu ñuy wax lolu goori adina bi bu ko ñi wara denc ak ñan wara denc bu goor bu ne jël ñent soxna yalla l'islam wax sax dina ñu jigen ñi yitté wo am borom ka ñu ni jigen yow da yow lañuy xexal yow lañuy wutal ay droit droit yi lay wutal nak moy sa borom kër bu la také yow dongu bu taka kanen fekk biñ lay wutal droit ñi ngi xagn sa manen morom droit ndax sa manen morom ma nga xamne amna haq ci fi ci fi sa borom kër gi ñu boole leen yor boole leen di dundal boole leen ci wad boole leen di sam legi yow mom ñi ngi lay wutal droit mais mom nenañ ko kon nekkal ci mbedd ma nenañ ko taxawalul nenañ ko nekkal ci lu ñaaw ko defé nak ñen ñi ci nekk ci mbedd yi ñaar ñu jël seen bakkan ñaar ñu foye leen yépp dana mëna am kon ñi nga xamni neñu dañuy xéxal jigeen ñi seen haqq nañu xamni jigeen ku koy xéxal ay haqqam da ngay fexé mu nekk ci loxo yuñ ko mëna sayto waye jigeen ji dey bul dem ci kër go xamne borom samp na kër samp na jël samp na baat bu sécuriser kër ga ñu ne la bul dem fofa nga ne len famay dem ñun la demal nga wut aw keuyit wo xamne dalay tax manama yalla nga dem ci mbedd ma taxaw fa demal taxaw ci sedd ba nit ku ne ngay gis nit ku ne ngay jox sa bop lola kat ko la ni lola moy li gën ci yow wax lu am li gën dal ci jigen deug nak tay li bax ci mom moy jigen fu mu meuna nek warna and ak goor gu ko dagan ci sey bu ko defé goor gi di dimbali jigen ji di dimbali goor gi lolu moy li gën waye dal legi mom li xew ci adina bi ken xamul lu ndor legi dañuy wax ni dañuy xexal jigen ñi seeni droit legi ben jigen ay am borom kër fukki jigen di taxawal té lolou néñ ci xéxal jigen ñi seen droit la bok lolou ñoom tay maga magla kon liñu suñu borom digal nañ ca delu fofé la solution bi nek may ak dencante bu boba tam goor gi xamné muñta ñak jigen ji xamné muñta ñak goor gi ndax ñoom ñoñu ci la société yi taxawé alhamdullilah rabbil alamin no ngi taxawlu fi di len dik dajje jam ja'alana allah min alladhina yastami'una al-qawla wa yattabi'una ahsana wa ila maratin ukhra insha allah ta'ala.